tapoté leen écran bi waay tapoté leen écran bi tapoté leen écran barki rasulullah 14000 vues te commencé mais gars yi kan mooy seen baay laay laajte dama ne gars yi kan mooy seen baay 14000 vues te demaguma fe commencé guma wax de waxaguma de déedéet damay woo nit ñi rek xam nga ne kon seen baay laa tey leen ci kaa bi demaguma fenn te waxaguma damay seen morom ma ne ko damay seen morom ku ne day yàkkamtee duul mais yàllaa dogal sénégalais yi tàmm aadamo xaw ma aadama day duulam déedéet wala duulul waaye kaa bi moom ay duuli aadama da cee logique parce que dafa maîtriser kaa bi kum neex nag waxal loola neex gis naa ñu teg benn photo ne waaw di monter ay noon di monter naan aadama yaa affiché benn photo affiché wu ma photo kenn ne moo ko rey man waa jooju noonu man la contacté ne ma dañuy affiché ay photo maa ko dimbali démb ci live bi ci seen kanam tef photo ba wax Sénégal yi ne leen bàyyi leen photo jàmbur yi ngeen di taf bàyyi ko mu wax ak sénégalais yi xam nga ne kon man kooku du ma taf photo maa ko dimbali man maa ko woo ci live affiché photo man la contacté ma affiché photo woo ko téléphone seen kanam pour ma ne gars yi ñu bàyyi photo bi di taf ngeen may jéem a dugal di jël ay vidéo di monté naan Adamo Tour rek lay 1000 personnes te dara xewagul gars yi fu ma jëm ak ñoom 20000 wala 25000 wala dañuy laalaat 30 cas yi non 30 cas yi moom gars yi non bu leen ko def nag dama am ay nawle nag gars yi 17000 dafa bëri dama am ay nawle ci TikTok bi nag may leen gars yi seen part nag Adamo rek nekkul Sénégal amoo ne 17000 personnes yi amoo 17000. Sì, ho visto anche ieri. Ieri era? 37.000. Sama jabar jaa ngi nii am ñuy commentaire sama commentaire yi naan daa tas yéen a mën a duul amare vedi quoi sama jabar jii de man ak moom ba yow mal xiyaam da ngeen ma koo soxare nag saluta Ciao. la dicono da tante che non ti vedono stai bene? Sì, sto alla bene. grande demal nag demal aca laggal amore wala nga fay yàgg video soldi amore volete andare ora o dopo xanaa dootu leen ma ko laajati nag képp ku ko laajati wala nga wax ci lu ñaaw de dangaa rus rek bu leen ma ko laajati ngir yàlla mi ngi nii soxna si ma ne ko sama jabar jaa ngi noonu bu leen ma ko laajati nag jàpp leen ci rek amore mi porti 5 te oh guarda il monete mi sa che ce l'ho qua monete lo prende lui mi deve comprare da bere mio amore da bere mi deve comprare amore mia bella di mamma gars yi maa ngi ñëw nag damay lijjanti sama jabar ji mu jënd ma lu ma naan ba pare yu ko woowee rek Aziz Dabala saa yu woowee Mamadou Lamine Diawo rek da koy proposer pour mu sàkk ko maanaam ñoom ñaari góor yi ñuy laalante yàlla na ma yàlla baal te moom bëggul Aziz di ko wax loolu dafa soxla woon xaalis mu laaj ko xaalis parce que yaayam dafa feebaroon joxu ko ci noonu la ko jamee rey mais sénégalais yi xanaa lu ngeen dof mën a xam lu logique dara logique gu ci lépp ay dul la lépp lu Sénégal bind ay dul la Mamadou Lamine Diawo yàgg naa waxtaan ak Aziz mais bu fekkee Mamadou Lamine Diawo
yàgg naa xamanteeg Aziz te xam ne Aziz góor jigéen la mu de ko fréquenté mu ne ñoom ñaar da ko daan proposé mais alors léegi xam nga demande ban ngeen war a jëkk a laaj bu fekkee Aziz moom góor jigéen la comme ni nga ko waxee da ko daan sàkk muy bañ mais moom Aziz moom Mamadou Lamine Diaw lu muy doyee xaalisu góor jigéen lu mu koy doyee Amore Abbas Sompo lu muy doyee xaalisu góor jigéen beneen bi ci tegu fi ngeen wala xalaatee mooy léegi Aziz bu nekkee góor jigéen da lay sàkk nga bañ mais loolu c'est trop facile aajowul rey déedéet daggal relation bi yow ak moom nga ànd ak say moroomu góor bàyyi ko moom ak góor jigéenam ak yàlla jëlul rey déedéet kii xam naa ne góor jigéenam li muy def arrangé wu ma mais damay dagg sama relation du ma dem sax këram ba di ko ñaan xaalis man mentalité laa yor moo tax sénégalais yi di ma déglu damay xalaat dëgg-dëgg gaay wala bokk logique maa ngi ci logique de man bu ma xamee ne Amadou mii góor jigéen la mu nekk sama xarit mu leer na ma ne Amadou góor jigéen la soxlawu ma ci moom xaalis bu ma koy ñaan pour faj sama yaay soxlawu ma di ko rey di ko agressé pour xaalis bu mu lay jox ndax xaalisu góor jigéen ku ne xam na ne baaxul beneen bi ci tegu lan moo tax ma war koo mën a rey ndax moom góor jigéen la daf may fréquenté wala daf naan ma kaay ma sàkku la déedéet góor jigéen la xam nga ko mais dagga relation bi nga dem ànd ak say moroomu góor looy wut këram losigul Mamadou Lamine Diallo dafa am ñu muy protéger moom boo demee ba ca biir sax Lamine mii nii barke alxuraanu karim rëyul sax yoo sax rëyu ko bay rey ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz lii man maa leen ko wax dafa am ñu muy protéger benn nit bu rey ñaari nit moom lépp da koo avoué ne moom moo ko def maanaam maa jam Aziz pare dugg ci sàmburu Waly di déglu ay musique takk ay kaskam ma boole ko ci daal di koy rey waaye seen ba fu ngeen nekk arrêté leen dul waay ñun tamit nag dañu ay mala ay nit lañu te aadama dafa mën a réfléchir xel mi day naaw sa waay man mii bu ma doon nelaw bay bëgg a dee barki Serigne Babacar si mbëtt sax bu duggee ci ron lal bi dinaa yeewu waxuma laak ma yor paaka di jam Aziz nii ak jam nit ak sentir bi muy sentir ak douleur bi ni muy yuuxoo nga ne dafa takk ay casque dégg ko ma pare teg ko ca waaye nan arrêté duul yi waay gars yi wax kaa bi ba mu jeex ba fa muy mujje Mamadou Lamine Diallo mën na cee bokk de mën naa nangu ne tamit ñi rey ci la bokk mais du moom kese ba fa muy mujjee Mamadou Lamine Diallo am na ñu muy protéger waaye Mamadou Lamine Diallo rek moo rey dafa jar a téye na bu lay Mamadou Lamine Diallo mu avié dafa jar a téye 7 personnes déedéet Mamadou Diallo rey kay jàpp leen ko moom rek lu ngeen di arrêté ay Nabou Leye di arrêté ay tur yu bëri ngeen arrêté leen déedéet affaire bi dafa luus daa des lu bëri bëgg a emmerde nit ñi yow nit ki génn àdduna yaayam nekk ci naqar di ko jooy noppeegul muy dégg doomam ci lu ñaaw ñu naan affaire de góor jigéen dafa bëggoon a tëddee nit yenn yi sax même bu fekkee sax Lamine Diawo moo ko wax yéen war ngeen koo rus a bind wala ngeen koy jàllale ndax du dëgg Aziz ku ne xam na ne fekki toog këram lan ko xamee mais du yëfu góor jigéen kan la Aziz mën a juutal baayam wala baayam juutal Aziz ci réew mi amul fan ngeen ko mas a bettee muy kattante góor wala ngeen gis ay vidéo teg ci bëtam
kii ñaari naqar la yaay ji boole benn bi dafa ñàkk doomam beneen bi ci des day amaat naqar que bu gis ay ñu mel ne Sénégal bindal ko ne ko da doon sàkku góor pour tëddee ko moo war a rey gin ko rey dañuy xalaat nañuy xalaat gars yi di wax di xool lu rafet di ko wax kii génn àdduna ñu koy ñaanal dama ne Aziz Dabala dañ koo comploté dañu koo tëggal scénario dama ne leen Nabou Leye moo woo Aziz Dabala ca xewu Ndeye Ndiaye Tyson ba bëggul woon sax dem ba mu yeggee fa la xeex ba commencé Nabou Leye récupéré ko teg ci taxi yaa ngi dégg ba mu ko dugalee ci taxi bi nag ci la demee këram après lan tournaati waat di def fair play noonu la affaire yi tudde ba di rey Aziz Dabala Wally nekkul woon ci néeg bi yéen Wally mënut a nekk ci kër gi ñu rey Aziz Dabala rey ko dañ waxante dëgg Aziz la njëkk a rey yónnee Wally génn Wally ñëwaat ñu teg ko ci nii la kaa bi demee mais kenn nekkul dañoo rey ñoom ñaar ñëpp même heure même date ci biir néeg yi mënut a nekk amul ay daa takk ay kaskak ay da doon dégloo nanu nekk ay nit waay di xalaat Nabou Leye déglu nanu ko tey est-ce que xamoon ngeen Nabou Leye amoon na caabi appartement kër ñoom Aziz Dabala Nabou Leye jëru muy fëgg de nee naa leen Nabou ak Aziz seen relation dafa yàgg seen relation ñoom ñaar yàgg na de moom amul accès amul benn sens interdit kër Aziz jërul muy fëgg ndax yor na lépp kon yépp xam na ko waaw Nabou Leye complice la ci biir amore devi No, niente, scusa. Sì. No, vai, continua. Vai, continua, te lo leggo dopo. Ok. Nabou Leye complice la ci affaire bi parce que man mënumaa imaginer yow nga am sa xarit bëggul ñëw ci xew nga forcé ko mu ñëw ci xew bi tëggal ko scénario ñu xeex ak moom dóor ko ba yen ko ay sées nga récupérer ko àndul ak moom de da ko récupérer dugal ko ci taxi borom taxi bi dem ba taxi bi yeggee ba ci fast food ba ci la wàccee moom Aziz laaj borom fast food 20 000 francs pour fay taxi bi fa la bàyyi Nabou Leye lan moo tax boobu ba tey Nabou Leye génnul def communication daan ne am na ñu mu amal problème am na ay délinquants yu mu amal problème te nee na dañ koy rey def ko de def na pat Nabou Leye dañu ko menacé na ko boo waxee dan lay rey moo tax Nabou kenn déggu ko kenn déggul waa këram Nabou dan nañu ko kaa bi boo ci ngaangee tudduñu ne ñoo rey wala ñoo def yow la di rey reyaale sa yaay reyaale sa papa nii la kaa bi demee moo tax Nabou ne cell waxul dañu koo menacé man maa leen ko wax ku ci wax dana la rey ñoom ñëpp dañ leen a menacé Nabou Leye xam nañu rey Abdou Aziz Dabala bu baax parce que moom moo tax Abdou Aziz Dabala ñëw ca xew ma Nabou Leye moo ko waral ndax Aziz dafa bañoon du dem ci Ndeye Ndiaye Tyson ba mu yeggee xeex ba commencé xeex ba metti lool Nabou Leye moo récupéré ko dugal ko ci taxi bi yóbbu ko man bu ma doon Nabou Leye la Aziz nekk sama xarit ma xam ne kii ñu ngi koy kàmbal pour rey ko barki Serigne Babacar si interview laay def woote lay yëpp ne leen maa ngi alerté nag am na ñu bëgg a rey Abdou Aziz Dabala jot nañoo jàppanteeg moom te dinañ ko jam te dinañ ko rey buñ ko reyee nag kii la ak kii police jël ay gàttam ñun ñëpp ñu taxaw lu xew ñu xam ne noonu la mais Nabou defu ko dafa bàyyi ba du rey ko déglu leen bu baax dafa bàyyi ba du rey ko est-ce que xam ngeen Nabou Leye dem na ci benn sëriñ Nabou Leye dem na ci waxtaan ak sëriñ bi ne ko rey nan Abdou Aziz Dabala bu nu ubbee kër gi danañ fa fekk ku dee avant muy woo magam woo mag gi téléphone ne ko nanu dajee ci buntu kër ñoom Abdou Aziz Dabala ñoom ñaar ñu dajee yow Nabou kañ nga daan dem kër ñoom Abdou Aziz Dabala naan da ngay woo magam naan ko nan ànd ak ay da ngay fëgg yor nga caabi xam nga kër ga xam nga situation Aziz
mais dof loo ko neex mu naan mag ji comme que yow yaay magam jiitul mooy borom kurus gi rek papa naa kurus mu ne ko jiitul comme que yow yaay magam. Aziz bàyyi fi ñëpp dem ba ci magam ba nekk Touba rakab ja ka nekk Touba lu ci yoonam woo ko téléphone naan ko 2 jours gi gisuñu Aziz ak danoo war a dajji buntu beeg danoo war a dajji kër gi. sa waay nan bàyyi suñ dof lu yi ak suñ maayin yi di day fii ay intellectuel ñoo fi nekk. Abdou Aziz Dabala du góor jigéen tey du góor jigéen ëllëg bu sa katt góor bu su koo kat kaa bi dañ koo bëgg a jël tourné ko ci homosexuel parce que xam na ne Sénégal bëggul mbirum góor jigéen ñu bëgg koo dëpp foofu du góor jigéen de dafa am ñu ñuy protéger parce que gang de mafia la réseau bi la police bëgg a tas ñoom ñoo rey Abdou Aziz Dabala nii la kaa bi demee nan bàyyi di taxal doomu jàmmoor jigéen àdduna nan ko ñaanal. Mamadou Lamine Diawo bu du demee ba ci kanam xoolal ba procès bi fa muy mujje boo demee Mamadou Lamine Diawo barki Serigne Babacar Sy réyul sax yoo sax réyu ko yoo de ba naan day rey Abdou Aziz Dabala ab pion la bu du utiliser pour jaxase maayinu Sénégalais yi moom pion la rek dañ koo utiliser kese pour jaxase maayin yi mais Mamadou Dia benn nit boobu bu tarey ñaari nit gars yi il faut ngeen di xalaat boo demee sax réyul ab dof la rek bu jël dugal ko ci affaire bi. Scénario la leen di tëggal nii mise en scène ñoom ñëpp même Mamadou la Diawo laa leen wax de bu demee ci enquêteurs yi wax leen loolu sax moom ci boppam day duul demeewul noonu te moom leer na ko ne demeewul noonu mais moom mën naa jël risque yi jaral na ko pour protéger ay nit lii maa leen ko wax du deñ man du ma wax loolu sigul ci 30 000 personnes. lii la ba ma nekkee Sénégal di Sénégalais ba tey mosuma gis ñu rey nit rey bu garaaw ba procureur génn war a commissaire police procureur bu mag taxaw ne rey gi def nañ ci lii la demee enquête yi lii fii lañ ci toll ba nu jàppee diw lii la def nangam après fii jaar nañ fële déedéet police bu amee lu muy wax du Ngoné Saliou lay woo di ko nettali mu di ko jàllale. police bu amee lu muy wax doo aadama lay woo procureur di ko wax bu koy jàllale du Seneweb lay jox information bu koy jàllale déedéet procureur bu am fu la dëgg-dëgg da ngay taxaw régler cas bi ba mu mat nga jàkkaarloog population sénégalais yëpp woo média yi ba nu ñëw ñëpp di seetaan nga wax cas bi du mu tëddee bu boobaa kenn du am jaxasoo version yi du bëri kenn du nekk naan diw nee na Adama nee na logique nee na Ngoné nee na Seneweb nee na Feeling Dakar kële nee na Salimi nee na bu boobaa coow du am. procureur noonu lay liggéey sama live rek ngay seetaan gars yi di apprécier keneen ku live ci cas bi ñu saaga sa data ndey ndax doo wax lu logique seetaan naa live yépp fii rek ngay ñëw gars yi di apprécier foo dem feneen gars yi dañuy saaga seen day xam na ne ay dulkat ngeen parce que du wax lu logique yëfu dof rek la di wax. ni la kaa bi demee man lépp lu xaw ci kaa bi abonné leen ngeen suivre ma man Adamo dinaa leen ko jox temps réel. te lépp lu ma leen ci wax da ngeen ko gis ba fi muy mujjee ci cas bi da ngeen dégg procureur génn ne Mamadou Lamine Diallo wala kat ban ko enquêté nee na nii la demee ak nii da ngeen déggaat beneen version bu bokk teg bi Seneweb joxe di ngeen déggaat yéen beneen version boo xam ne du jëm ci wàllum góor jigéen ci leneen lay wax déglu leen bu baax cas bi moo diis dossier bee garaaw parce que xam nga lan la dafa am ay mafia banditisme bu nekk ci ginnaaw ñoo menacé Nabou Leye ne ko Nabou jour bi mu xeexee ak Abdou Aziz Dabala la menacé Nabou ne li fi jot a xew ak li ni wàcc ak li nar boo ko waxee
danañ la rey danañ rey sa yaay danañ rey sa papa moo tax Nabou na cell boo ko dénkee micro du wax Nabou yaayam di yëngatu papam di yëngatu moom di yëngatu mais Nabou bu doon gor la Nabou bu doon Aziz xaritam la ba xeex ba amee ñu menacé Aziz Dabala ne dañu koy rey te mu xam ko Aziz Nabou mooy def déclaration wala mu dem ci Aziz ne ko bul ubbi sa bunt ku fëgg bu ko tijjil bul entré nit bul dem fii bul fréquenté fii wala mu woo média yi ba mu ñëw def déclaration daal di leen ñu ngi waaj a rey Abdou Aziz Dabala te dama ci am information yu leer mais bàyyi man rey ko nga naan jiitu lag ubbil salle de bain baag te fu salle de bain mag ji ne dafa ubbi rek fekk fa waale ñu rey ko lépp la xamoon bis yëpp xam ne leen Nabou lii tax ñu jàpp ko te téye ko samedi ba dimanche moo nekk ak moom moo ko yóbbu hôpital waaw bu ko defoon déclaration première lii du am maanaam Nabou mënoon naa jeexal wax ji ba xeex ba amee ñu menacé ko rek de mort moom xam na ko fekke na ko bu teeloon a def déclaration barki Serigne Babacar Sy Abdou Aziz Dabala heure bi du dee mais dafa nekk complice na kenn parce que dañu ko menacé bu noppi ba nu rey ko mu doog a génn ban ko reyee nag ba tey déggu leen mu communiqué déedéet benn wax la wax mooy lan waaw Aziz dee na lan la ñëppay dee sa xarit dee ngay waxee noonu vidéo bi ma dugal Aziz dee na lan la boo wax gars yi naan non dafa traumatisé daa triste déedéet man lu ma triste boo ma déggee micro ma naqarlu sama xarit bii génn àdduna mais dama wax lan la ñëppay dee du ma énervé wu man ci daju jàmboor déedéet dama koy rafetal ba mu naayis naqarlu ko ak yaayam tàggoo fa nga daan añee di fa reere bu ko gis sa vidéo boobu nga arkaate ràcc say tànk yor sa ñaari téléphone lang yaa gën a maîtriser kër gi sax buuse fa dëkk ak xaji nga bàyyi ban rey Aziz nga woo mag ji daan ko jiitul comme que yaay magam ba nga daan dem tàgguwoo ko de da nga daan dem demal sa bopp borom kurus gi moom am dof la nee na ñu mu ne ma jiitul ma ubbi rek nee na ñu xool kër gi mu taq deret Nabou waxaat ma dama ubbil salle de bain ba ma ubbi salle de bain fekk fa waale mu tëdd loolu la xel day ñaaw ba pare Nabou woowaat yeneen magam yu nekk Touba ku nekk ba Touba naan ko fan yi gisuñu Aziz danoo war a daj ci kër gi waaye nan waxante dëgg waay nan bàyyi fen yi te wax li fi ne nan bàyyi ñi di protéger tamit waaye bëgg a jël ay doomu jàmmoor di leen tuumaal koo xam ne nii génn na àdduna jàngaloo ko lixlaas jàngaloo ko salaatul fatiha xanaa naan ab góor jigéen la dafa bëggoon a tëddee diw bañ mu rey ko Sénégal yi dama bëgg ngeen di déglu lu logique te yàlla tax man bu ngeen bëggee mën a ngeen ñu nekk ay xarit bu nit desee defal déclaration wala mu wax benn da ngeen di xalaat di jëli da ngeen di jëli seen maa yi di taxaw xam ne lii logiqueul lii du lu baax te justul mais dox yi dañ ci topp rek di diir doo ay waay booba ay góor jigéen loo ko def dagan na allahu akbar ay waay lii waay ay waay as reetaan loo nit fecc dem see kër ku ko waxal leneen da ngay duul kooku man maa la ko wax fecc dem see kër jibi mais Sénégal boo nee kaaw xam nga góor jigéen dafa rëy Sénégal boo nee góor jigéen la rek ndeysaan xam nga rek ñu yërëm la xam naa loolu moo tax mu ne affaire góor jigéen la bëgg a setal boppam da ko doon sàkk pour ñu bàyyi ko mais loolu génneewu la si Mamadou Lamine Diawo léegi nag loolu moo tax ñu ne non comme góor jigéen la mu rey ko déedéet da ko police yi bàyyi parce que góor jigéen araamul góor jigéen nangam jëli leen ñoom li nu bëgg piste yi leen bëgg a réeral tey jii su ne góor jigéen la woon daf maa bëggoon a sàkku ma rey ko gars yi danaan non loo ko def dagan na Aziz dañ ko def c'est bon parce que góor jigéen warul dund pour ko gis dañ koo war a taal kenn loolu la défendre ci loolu ndax Aziz du góor jigéen kenn mosu koo fekk ñu koy juutal wala muy juutal nit gars yi dofuñu de sunu maay nii day dox lii laa wax ba leneen ñëw man la Adama Boss Negri nee naa leen man su ma dee live fër yëpp dañuy taxaw 30 000 vues man maa koy am ci kaa bi
man lu ma bëgg a lijjanti Sénégal dama koy lijjanti te lu may wax duma ci jaaraat parce que day direct man bokkuma ñeneen ñiy wut bës de taxaw naan góor jigéen la di appuyer waxoon naa ko kay affaire bi rax na ay kii raxul gat ñoo bëgg a réeral seen maa yi dugal leen ci ay pis mais da ngeen di yeewu ngeen dof ngeen jàng kaa bi bu ngeen dégloo seen web xool li ndaw si wax da ngeen di xam ne losigul jëru sax nekk di commentaire bu ngeen ko dégloo rek da ngeen xam ne lii jaarul yoon même bu fekkee Mamadou Lamine Diawo moo génnee enquête bi mu leer ci kanamu police yi moom Mamadou Lamine Diawo day duul ndax li mu wax du dëgg wala déggu leen ma losigul waxu dof waaye yow man dinaa xam ne kii góor jigéen la xaalisu góor jigéen lay am ma dem di ko àbb xaalisu góor jigéen lu may dee xaalisu góor jigéen bu ma leen ne góor jigéen kay doo ko fréquenté yow yàgg ngaa wax ak moom saa yu la daan woo loolu la lay proposé nga bàyyi ba benn bis mu woo la nga yóbbaale paaka pour jam ko li leen di wan ne yow chaque jour da la daan woo nga daan dem mu lay proposé loolu lan moo tax dernière fois bi moom bu dee da ngay àbbi xaalis wala da nga fay dem pour loolu lu yóbbaale paaka kuy lebi xaalis di ñaani xaalis kay looy de paaka lu mu fa yut dara wutu ko fa xam nga wax ji da nga fa am analyse duur rek la di def waaye yow da ngeen a dof da ngeen yaakaar nit ñi ay dof leen yéen dinaa leen jël benn par benn ngeen wax seen xalaat ba leneen ñëw man fii laa yemagoon incha allahu rabbi duma départ bismillah jërëjëf kontaan naa. salaamaaleykum. merci beaucoup Fatima bisimilah. Adamo ci loone namm naa la. waaw naka dëkk bi. ay si jàmm ça va bien. waaw baa mi ngi joxe. ñu ngi nii rek ragal suñu néegi dañuy ragal a nelaw. ah. waaw loolu laa ragalee instant bi. ragal ñu rey la. waaw. yow de ko la rey loo def yow yoroo ay milliards dencoo dara. doo góor jigéen doo lesbienne. mais maay doomu Adamo nag. waaw dëgg la de. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba au fait sa kii li nga ko waxee nii. dégg nañ ko bu baax mais bon ñun ñaari version yi kese moo ñu ci jaaxal. mais nag boos nag yaay borom dëkk bi de sama papa ji boo taayee laa ñëppay ñoom toog di la seetaan. jërëjëf jërëjëf. ndax waxuma waxu dof moo tax. waaw waxu nit ngay wax bonne continuation monsieur le juge. jërëjëf Fatima kontaan naa. Fatou Niang bisimilah. Adamo ça va noo def. waaw noo jàngatee mbir mi. man de xanaa doy waar rek daanaka yow li ngay wax sax ñun moom la ñuy gën a déglu que ñu leneen ñi di wax. jërëjëf ndax tey mënoo def ba toll ba fii ngay wax affaire di góor jigéen lu logique am na lu logiqueul nit ñi xam nañ ko aussi. jërëjëf nañ teg lépp ci loxo yoon def liggéeyam yàlla gën a àtte gën a leeral mbiri depuis loolu kenn nelaw xel yi dalul fit yi toogul nit ñi jaaxle nañ sécurité nit ñi amul tiit sax boo tëddee guddi naan man ba dara duma fekk fi et tout. jërëjëf nañ gën a rafetalaat jikko yi gën a seet xoolaat toogaay yi gën a xam tamit ni ñuy ànd ak fi ñuy toogee ak fi ñuy waxee aussi loolu c'est très important. nit dafa war a xam à chaque fois fu ñuy teg tànkam na enquête bi gën a yaatu yàlla teg ci loxo mbir yi gën a leer incha allah jërëjëf. merci beaucoup. léegi caatu ñëwal après président nga ñëw. caatu. boss waaw bisimilah. maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant. jërëjëf. Adamo yow de enquêteur Sénégal yi sax yaa leen gën a avancé si enquête bi. jërëjëf. mais li ma bëgg a wax mooy comme que sénégalais yi ñëpp ñu ngi lay déglu te am na ñoo xamante ni yow la ñuy déglu comme information. bala nga jox benn information rek vérifier bu baax a baax parce que piste yi dafa bëri trop information dafa bëri. man nee naa 18 millions sénégalais yëpp ay enquêteurs la ñëpp a ngi wax. bëri na de. ñi xam a ngi wax ñi xamut a ngi wax site yaa ngi wax ku nekk ak nga siy tudd ay artistes ñu ngi siy tudd ku nekk. jërëjëf. donc lii nii dafa xaw a luus am na yeneen yu laxasoo si biir na Sénégal def très attention.
man moom le cas de Nabou Leye man xaw ma Nabou Leye xaw ma Aziz mais version yi si boppam affaire bi ni mu demee dafa doy waar. dëgg la nee na sa meilleur ami ku si nekk sa meilleur ami boo xamante ni nii sa meilleur ami laa wax mooy xam seen compte Wave mooy xam code bi. da ngeen di échanger ko ay clé ku si nekk affaire bi ni mu demee c'est trop dafa luus trop man nag li tax lu kenn tuumaalu kenn nag kenn tuumaalu Nabou Leye kenn tuumaalu keneen mais cas bi ni mu demee si boppam kenn mënu see génne kenn man je me suis dit que lundi kii samedi ba dimanche képp koo xamante ni fréquenté na Aliou rek si affaire bi nan ko arrêté. jërëjëf. waaw man daal loolu laa si am en tout cas de toute façon kontaan naa quoi si li ngay def. jërëjëf merci beaucoup jërëjëf bëri si ñëwal. boss naka mu lu jàmm. naka dëkk bi. naa si yaa ko. ça va. bon li ma ci wax rek mooy Nabou Leye peut-être am na lu mu xam quoi moo tax gars yi téye ko. parce que je pense que ni nit police moom su la defee garde à vue rek c'est parce que am na loo xam. lu tax mu téye la quoi. mais mën na bañ a rey mën na aussi bañ